وعليكم من كل قلب سلام. الله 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 لا إله إلا الله لا إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله loolu ñu ngi koy seede ñu ngi lay tatagal fii ci Mbow ci turu imam ci turu monsieur le maire turu chef de village lu tax ma ne monsieur le maire moo ilif gox bi yëpp nekk taalibe di yombal itam mbir mi ndax képp ku fi war a ñëw mu jël vedette bi 20 minutes nga yegg te su fekkee nga gaal gi la mun na am 1 heure de temps 1h20 kon loolu mu ngi koy jëf heure bu sëriñ pay bi teewee moom day sànni fële casquette boobu casquette maire bi daal di nekk taalibe loolu ñu ngi la koy seet te xam nga ci dara ku ñu lay tatagal fii ci Mbow taalibe bàyyi 100% kenn raxu
loolu nag yombul am nga fi ay njaboot suñu waxee ne kan mooy sa mag Cheikh Jim Ndiaye yal na yàlla ko yokk leeram waaye yow yemoo ne Cheikh Jim Ndiaye mooy soo mag rek fam jaar rek nga daal di jaar jàng di jàngale tey suñu bàyyi Doudou Sagne mu ngi nii fi mu toog moom mooy buntam mooy buntu Cheikh Jim Ndiaye fii moom moo njëkk a xamanteeg moom bi doomam Mouhamed Roqi buggee jàngi mu yóbbu ko kay moom kon loolu lépp say njaboot a ngi fi waaye say njaboot lépp ñëpp ay taale waaye koy say njaboot te mu xadam la ci mu xadam nga ci pays bi te bàyyi moo ñu jàngal ne muaziman li ahli jamian la siyama xaasatan kon mutian te kenn werantewul ne la bàyyi waxoon ne watlu murabiyan xabiran naasihan kaamil irfan imaman saliha lépp mu ngi ci yow ñu ngay dokkeel ci loolu di la ñaan yàlla ñëw bi nga ñëw fii yal na nga fi ñëw ay ati at ndax ñun lii moom moo ñuy dundal lii moom moo ñuy dundal te taalibe di ngay dem bay fàtte Ibnu Asir ne kan mooy sëriñ sëriñ mooy ki nga xam ne su waxee fàttali la yàlla soo ko gisee fàttali ko yàlla ndax gis nga loolu mu ci moom bàyyi moo toog ak ñun ñu ngi ñaan yàlla yàlla fente yéen ni ñu koy defee toujours balaa ñu dugg ci waxtaan bi ndax jam ñaajo la jógee ne mënul romb te jaaru fi loolu nag teraanga kon addiya bàyyi ñu soog a continuer lu waaye am rek ngeen ñëw سيكون فضل الله برهم بينس حبيب الحق بواب ولوج الكل برهم علت كل جلواك سوى سان كبرهم بينس جميل الجابر الكسري لمن وفاك برهم إمام أولياء كلا في هذا الوقت برهم بينس بروس الحق والتدين والحرفان برهم رميت القصر لديني لأهل القصر برهم أقصد اللب من لبي لأهل اللب برهم رميت القصر لديني لأهل القصر برهم بينس أقصد اللب من لبي لأهل اللب برهم حيام القلب فيها لما لاحوت برهم يحيم في جباروت كذا الملكوت برهم معوت الكون بناسوت تسر لله برهم بينس أغار سر لسري لأهل سر برهم صدرات جوخام جيغا مسويتاس تنرفع باي برهام na barke bay barahama sina khinanga ni anda kete layna na barke bay barahama khubo imindal daraja fe bay barahama Allah
sadaratim joxaam jegaama Sowetaas mooy ñun ragalatuñ océan am nañ Sowetaas ku ñu suñu Sowetaas mooy Barhama Kaolack douze bi su jógee xam nañ li ñuy wax kan moo ñu ko xamal ifaadatika min ka ilayka moteur bi su riiree ñu xam nañ li muy wax kon ñu ngi ñaan yàlla yàlla yokk loolu loolu yëpp ci barke Baye la ñu jox imam mu sànni ay mu ne daal dañuy sant yàlla ci ñëw bi nga ñëw fii ñëw fii fekk ñu fii ci Bawut muy xéwal ci ñun waaye nag ñun ñoo waroon jóg ñëw seet si la kon nag kontaan nañ gërëm nañ sant nañ ñu ngi lay dalal fii ci Bawut ci jàmm di la wax ne fii sa dëkk la kon boo fi teewee dañuy wax ne imaam rek waaye imaam sax amu fi yow yaay imaam tey boo toogee rek yow yaay imaam xanaa dañuy sant yàlla rek di la ñaan yàlla may la wér ak kattan ak lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngatu xam nañ ne am na dañuy dolli ñaan rek yal na yàlla am may la wér ak kattan yaa rabbi ñu ngi nuyu monsieur le maire Badara Diom ñu ngi koy ñaanal yàlla ci taxaw bi mu taxaw ci gox bi yal na yàlla dimbale ko yal na yàlla lafal ko cat ñu ngi leen di ndokkeel ci seen ziyaara ba bëggoon ñoo teew waaye yàlla moom mooy dogalee loolu ñu ngi ñëw teewaay bi ñu fa teewoon yàlla mi nga xam ne dara teewu ko ñu ngi sukk di toroxlu di ñaan ci yàlla mu fulandi loolu ziyaare boobu lépp lu ñu fa ñaan yàlla yàlla nangu ko yaram yàlla nangu ko ci barkeetu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi gis nga sa waa Saaceen waa Saaceen ak waa Njaayeen waa Njaayeen benn lañ ca Kaymoor benn lañ li ko sende li ko firnde Jim Njaay bi mu ñëwee fii Jim Njaay bi mu ñëwee fii kañ la njëkk a xamanteel mooy Doudou Sadj Doudou Sadj tudde na ko ñaari gaal am na cosaan boo xam ne am na cosaan boo xam ne mën na ko wax fii nag waaye ci foofu la bàyyee ko kellat menge ba fii kellat menge ba fii kon cosaan ñu ngi sant yàlla yàlla wax jërë bëri bëri ndax barke am na ñu ngi lay teewlu ci sa barke sa jotaay bi sa yàlla bañ di ko tatagal fii ci Bawut ndax ci commune bi la bokk kon mun na ko fee dalal di ko sant moom sëriñ bi ci yëg-yëg bi mu am benn ma nañ jaar Bawut te loolu kóllëre la mu ngi nuyu imam bu baax di ko jaajëfal ci teewaayam di nuyu chef de village di nuyu président daayira di nuyu mboolem muqaddam yi fi teew di nuyu ustaas yi muy beral nuyoo ustaas Tamsir Saaj di la wax na sëriñ bi démb teewoon na ci jotaay bi damay jël kàddu fekk na mu génn moo ko ma doon tudd foofu mu doon ko bëgg pay bi ñu bëri xam ko ci ndaje yu bëri mu bàyyi ay yiteem ñuy nuyu bu baax ki nga xam ne moo waral jotaayu tey bi muy suñu rak suñu sëriñ itam moo roqi ndax jaar na fa démb biñ paree nga ne ma lii mébétam ma ne ma lii mébétam mooy nga jaar Bawut mu ne mooy nga jaar Bawut xamaale dëkk bi comme ay wëllëre ngeen mais nga xamaale famille bi nga xamaale itam famille bi xamaale kër gi loolu la ñu sant ci yàlla ndax loolu yokkute la mënoon nga ñëw rek ñibbi mais jaar bi nga jaar fii dox nga tànk kóllëre ndax man su ma xamee Cheikh Jim Ndiaye waa Bawut ñoo tax ma xam leen ndax ñoom laa gis ñu koy bind ci seen gaal ci seen gaal yi ñoom laa gis ñuy tukki Cheikh Jim Ndiaye moo xewle ñu ñoo xewle ñu jël oto di fa dem
donc fa laa jógee. fa laa jógee. di laajte ba xam. di laajte ba xam kan mooy Cheikh Jim Ndiaye. bi may jàngee Dakar. bi may jàngee Dakar. yëf yi mos na tar benn yoon. yëf yi mos na tar benn yoon. ma am ay jafe-jafe yu métti. ma am ay jafe-jafe yu métti. boobu portable amul. boobu portable amul. ma dem si benn kilifa foofu. ma dem ci benn kilifa bu ginnaaw raay. laaj ko numéro. laaj ko numéro. mu jox ma ko. ma dem si cabine. ma dem ci cabine. woo ko téléphone. woo ko téléphone. bi ma ko jotee. bi ma ko jotee. ma présenté wu. ma ne ko Badara Diom ma ne Badara Diom laa tudd. damay jàng fii ci Dakar. damay jàng fii ci Dakar. ma bëgg nga ñaanal. ma bëgg nga ñaanal. dama wax loolu ba pare. dama wax loolu ba pare rek. mu nuyu ma ba pare. mu nuyu ma ba pare. ne ma notel lii ma lay. ne ma notel lii ma lay wax. ne ma lii boo demee. lii boo demee. nga jënd lii jënd lii ak leneen. ak nii nga ko waxee ni ma la ko waxee nii. bés boobu laa mujj a wax ak moom téléphone. bés boobu laa mujj a wax te mooy moom téléphone. mosuma ko gis. mosuma koo gis. mais jàpp naa ne. waaw jàpp naa ne. li ma xiiroon sama xel dem si moom. li ma xiiroon sama xel dem ci moom. dama woo ko téléphone. dama woo ko téléphone. yàlla defal na ma loolu. kon su ma la gisee. donc kóllëre boobu. kóllëre booba moom laa amoon ci moom. te am nga si moom respect. te am nga ci moom respect. ndax démb yaa ngi koy waxtaane. démb yaa ngi koy waxtaane. fii ci Baw. fii ci Baw. ay taalibe Baay lañ. ay taalibe Baay lañ. ñoo xamante nit ñi ràññee nañ leen. ñoo xamante ne nit ñi ràññee nañ leen. dëkku Cheikh Omar Fatou Diallo. Baay Omar Fatou Diallo dëkkam la. dëkk Cheikh Babacar Thiam. dëkk Cheikh Babacar Thiam la. li koy firndeel. mooy ziyaara bi ñuy defal Cheikh Babacar Thiam. mooy ziyaara bi ñuy defal Cheikh Babacar Thiam ca Passy. du taalibe yi nekk Passy la. du nekk taalibe yi nekk Passy. du famille Babacar. du famille Babacar Thiam. mais waa Baw. waa Baw ñii ñoom ñoo ko sos. donc loolu kóllëre du ko kon loolu kóllëre du ko weesu. képp kuy bokk ci pays bi. képp ku bokk ci pays bi. buy déplacé wu. xelam dina daj ne. su ma duggee ci Ili Madiar Baw. su ma duggee ci Ili Madiar Baw. lu koy dund na. lu koy dund. te famille bii. waral nga jaar ci fii. mooy waral nga jaar ñu waay Sadio. yàlla may na leen ci cosaan. yàlla may ci cosaan loo xam ne. buñ ko téye woon rek. mun nañ ko dundee. ba abadan. mais dañ jël xam-xam. waaye dañ jël xam-xam boobu. takku ko. jëndee ko taalibe. boo leen gisee léegi. mun na too xam ne am na lu lay. yàlla defal. ndax diine bi lañ jiital. ndax diine bi lañ jiital. pay bi lañ jiital. jiital. donc ñoom nga amal kóllëre. comme am nga kóllëre ak ñoom. donc am nga kóllëre ak waa Baw. comme nga am nga kóllëre ak waa Baw. yow moom doo fecci kóllëre. mais bëgg nañ aussi nga gën leen jàpp. nga gën leen ñaanal. yàlla. dëkk bi gën a yokku. ñii liggéey si dëkk bi yàlla neexal géej gi. ñi am métier yàlla jàppale leen. ñi nekk bitim réew yàlla jàppale leen. musal leen si lépp loo yor yaa rabbi. mais ma bëggoon rek. xëy na ñoom ñëpp ñu ngi si jàkka. mais bu waxtaanee ba pare rek. ñu gën a motal kóllëre bi. ñu dox ba kër ga. kër ñoom Mor. nga taxaw fa. ay waajuram gis la. gën a kontaan ci li nga xam ne moom la yëkkati. ndax waa Bawut yëpp ñu ngi fi. mais comme moom moo fa jaar. te moo waral yoon wi. ñu jox ko cër boobu rek. buñ ko joxee rek. ñun ñëpp dinañ am liñ bëgg. ñu ngi lay ñaanal yàlla. yàlla gën laa dëgëral. yokku maqaama yi ci lépp nag. jàppale la bu baax a baax. may la wér gu yaram. maa ngi ñaanal ñëpp. képp ku fi nekk. am nga mébét boo xam ne. bu dee góor bu am soxna sax. xëy na mënoo ko wax sa soxna. ndax léeg-léeg mu am ay soxla yu tiis yoo xam ne. même sa xarit mënoo ko ko wax. sa waajur sax mënoo ko wax. sa soxna sax mënoo ko wax. te lépp looy dox rek mbaa lépp looy ñaan. muy yàlla sottil ko. ñu ngi lay ñaan. képp koo xamante ne mu ngi ci gox bi. mbaa ku amoon yéene te ñëwul. te am yu mel noonu. nga ñaanal yàlla. yàlla sotti loolu. asalaamaaleykum wa jotaay bi yëpp di jiital ci nuyoo bi imaam bi nga xam ne mooy suñu njaatige mooy suñu kilifa ndax ku ne xam ne ne barab bii ñu toog tey ki ñu fi teg na yaa koy jiite kooku xalaa kulli xaalin doy nga ñu ci jikko doy nga leen ci xam-xam doy gi nga leen doy bañ jiitale it gën ngaa doy yàlla moom mi nga xam ne moom rek mooy njiit mu fàq ci njiitam gi def la nga nekk njiit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne ñett ku leen fonk naafiq nga ñu ne yonentu kan ak kan mu ne ku fonkut borom xam-xam naafiq nga
ndax borom xam-xam defut boppam borom xam-xam yàlla rek moo xam ci xamam gi ci la xetti defal borom xam-xam bi mu nekk borom xam-xam ñaareel bi mu ne ku fonkut masalan buur naafeq nga mu ne ndax nguur yàlla rek ko moom mu ne nguuram gi ci la fàq jox nit mu nekk buur kon soo ko fonkut naafeq ñetteel bi mu ne ku fonkut imaam naafeq nga ndax imaam jiital boppam yàlla fàq ci njiitam gi jiital ko kon buñ ñëwee fii ngeen dalal ñu ci néegam yàlla bi imaam toog ci suñu wet dañuy sakku ndigal ci moom waaye tamit di ko ndokkeel di jël suñu siyaara yépp di ko teg ci loxoom maa ngi nuyu itam Baye Doudou Sarr mi nga xam ne tey gannaaw yàlla suñu kilifa nga xam ne ñoo bokk benn waajur wu ñu jur noppi itam man mu yar ma bi ma jàngee ba yàlla xamal ma li ma xamal ci tuuti ma jëlee askaaru tarbiya ci moom mu jëlee ko ci suma baay jëlee ko ci Baye Niass kon mu ne silsila boo xam ne ci moom la jaar moo ma njëkk a jox lijaasa gannaaw si gi yàlla defal na ma ci sama góorgóorlu ak gëstu ba ma dajalewaat lu mat fukki lijaasa yoo xam ne kenn bokkut ak sa morom ku ma ko jox gannaaw si gi ci sama góorgóorlu itam ak nammeel ak yàlla dem naa ba imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé jox ma lijaasa boo xam ne nee na ma suma bàyyi la Baye Niass waxoon ne ko bépp lijaasa bu ma am man Baye Niass wala bépp masalan ndigal lu ma am jox naa la ko yow Seydi Ali Cissé imaam Cheikh nee na ma Seydi Ali moom wax na ma dégg nga imaam ma ne ko mu ne ma bépp ndigal loo xam ne Baye Niass joxoon na ma ko jox naa la ko yow imaam Cheikh moom wax na ma Habib ma ne ko naam mu ne ma bépp ndigal loo xam ne Baye joxoon na ko sama Baye jox naa la ko kon loolu buñ ko amee dañ ci sant yàlla bu baax a baax ñun nag gannaaw bu ñu yàlla tànnee ñu yaroo ci kanam Serigne Jim ñu xam ne moom ku mu amat kóllëre rek ñun war nañoo am ak yow kóllëre ndax suñu diggante ak moom kóllëre rek moo ko sampoon duutoon mbokk waaye dañoo jaayoon mbokk gi jaay magel gi jaay lépp nangoo nekk taalibe su xewlee ñu jël suñu alal def si su xewlee ñu taxawu ko su dee lu xam-xam war a jëf ñu jëf ko bu dee lu fit war a jëf sax ñu jëf ko te loolu lañ nekkee moom ba mu gërëm ñu ñaanal ñu yàlla def na tey mu uyu ci boromam yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam kon su amee Baye Doudou Sarr kóllëre ñu ñëw fekk ko ci dëkk bii dañ koy xoole bëtu Serigne Jim ñu ngi koy sant di ko gërëm ci di ko nuyu beneen bi ci tegee mooy ki doon wax léegi muy Tamsir Sarr Saaj maanaam sa kàddu yi firndeel la ni lekk ci yow gis nga nit butéel bu ne soo buggee xam li ci nekkoon dajjil ndëppule rek nga fóon ko da ngay xam li ci nekk soo waxee ne bëgg nga bàyyi xam nañ ko soo waxee ne sopp nga ko xam nañ ko ndax ci sa wax ci lañ ko déggee te ci lañ ko yëgee kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm gannaaw loolu itam balaa maa yëkkati kàddu yi ma yëkkati maa ngi gërëm monsieur le maire bu baax ndax saa yuñ fi ñëwee moom mooy def jàppandal ci ñun ba liñ bëgg a dox ñu dox ko te temps yëpp daf koy bàyyi ànd ak ñun loolu sant yàlla la dama koy wax toujours ngir santee ko yàlla alxames bi ma njëkk a ñëw jam ñaajo keroog bi ñuy départ ci gaal gi bi ñëwee ba ci yoon dama ne sëriñ bi ma ne ko mu ne ma yow de war ngaa sant yàlla ndax am nga cër ci bàyyi ma ne alhamdulilah mu ne ma li tax ma wax la ko mooy Baye Niass bisu alxames la ñëw fii te yow bisu alxames nga fi ñëw te tànnaloo ko sa bopp ma ne alhamdulilah mu ne ma Baye Niass bi mu ñëwee war a dem jam ñaajo ki fi toogaloon gouverneur xaw ma kilifa gi fi newoon commandant moo ko abaloon génga gaal gim éegoon ngir jàll ànd ak moom gunge ko mu ne ko tey mu ne ma tey man maa fi toogal gouvernement man maa la ànd ak yow ci suma gaal benn noppi di la gunge kon dëgg am nga cër ci Baye ma sant ci yàlla ndax man bugguma benn cër budul bu ma jëlee ci Baye ndax lépp lu ma am dama koy jaay jandee ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñi may bañuñ ma ngir dama leen def lu ñaaw ndax man suma loxo bii du yëkkati ku mukk ak lor tegee ci nit sama làmmiñ du wax lu ñaaw mukk kon su ma nit di bañ rek
daf maa bañee ci bàyyi te li nga ma bañee ci bàyyi mooy dëgg ji may wax ci bàyyi arrangé wut la ndax nit boo nekkee ci sa bopp nit ñëw bëgg a leeral caaxaan yi nga ne da nga koy bañ ba dootu ko bëgg a gis waaye aw ma kenn problème damay wax ne ñi ma xam moo roqi mii xam ne si dara sëriñ ji moo ma yar nangul naa ko wilaaya ndax ci fanam yu mujj toog nañ maag moom ñu wéet ñun ñaar rek mu dàq ñu nekkoon ci néeg bi rek ñu toog mu di ma tooñ ndax léegi-léegi dañ doon séq wax maag moom mu ne ma man de tuuti ko doon ma daw ñëw ci yow ma ne sëriñ bi lu xew ma ne ko man kay maa bëggoon daw ñëw ci yow ndax fan yi li may sentir ci sama yaram bi mu ne ma damaa gént fan yi gént gu ma jaaxal damaa gént benn jaan joo xam ne dafa wër àdduna bi di laxasu àdduna bi ba garab yi lépp lu nekk ci àdduna bi gisatoo ko jaan ji rek ngay gis ma gis jaan ji yëkkati boppam bi teg ko ci suma digg bopp bi di dugg ci suma biir ba fees dell suma jëmm ji yëpp war na jaan jooju noonu loolu daal tiital na ma boobaak léegi nag suma yaram bi tàng na tàngat boo xam ne xol bi tàng na tàng boo xam ne man xamatuma lu ma yëg ci àdduna walaay ndeysaan waaye loola mooy maxaama xutbaaniya bi nga xam ne bu tàbbee ci nit wéré di jeex na ci moom kon bi muy génn àdduna yàlla may na ko loolu ndax wax na ma ne bi loolu amee mu ne ma fan yi maa ngi toog waaye maa ngi gis dafa mel ni mbindee fi jaam yi ruuxuy jaam yëpp yàlla daf ko teg ci suma loxo ma téye ko loolu daal jaaxal na gis nga ci feebar boobu ci la génn àdduna kon loolu bu ñu koy nettali santeeku yàlla ci kóllëre gi mu am ak ñi mu am ak xam ne wulli yàlla lañu am ak kóllëre kon su ma demoon bay ooteel kenn ne yaa doon na bàyyi wala yaa yor cërëb bàyyi bi ma ooteel ko ndax suma mag la suma sëriñ la waaye ci biir kër gi ma bokk moo roq mi toog xam ne ci lu bëree bëri am na ci ñoo xam ne léeg-léeg duñ ma tudd ndax dañuy wax ne li ma war a ooteel mooy sëriñ ji moo doon nangam moo nangam te man Baye Niass rek laay wax ala kulli xaalin man Baye rek laa ko te it moom moo ma daan wax ne Habib del waxtaan ci Baye ndax man jim fa ma xamee Baye Niass su ma ko waxee nit ñi weddi ko te bàyyi ko weddi yàqu jox naa leen ndigal dal wax ci Baye donc loolu ma ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ci loolu nag ci laa nekk wax na ci vidéo ñëpp di ko dégg ne ma saa yu ma déggee nit wax ci diina lu ñaaw wala ñu wax ko ci tarixa bi wala ñu wax ko ci Baye suma xel yow rek lay daj kon nag waxal bu ragal kenn ku yëkkati ñaw ko làmmeñam jëmale ci yow yàlla dina la ko fegal te ngërëm li wàcc na ci yow jógee ci yàlla wàcc ci yow ngërëmal yonent wàcc ci yow ngërëmal Cheikh Tidiane wàcc ci yow ngërëmal Alaaji Ibrahima Niass sa sëriñ wàcc ci yow ngërëmal sa baay Abdoulaye Ndiaye ak sama ngërëm man Jim Ndiaye te sama ngërëm lu mu tuuti tuuti mën naa labal saay-saay loolu mu ngi ci téléphone yi ñëpp di ko gis kon dañuy sant yàlla bu baax waaye damaa xam ne Baye Niass xamul morom yàlla mooy tànn deheble yàlla bi mu fi nee moom kenn nekkul fekk dara xaarif yëpp xam nañ ne ba léegi yàllaa fi ne te newu fekk dara ñoom jaawale wuñ ko yenentu bi mu yaree imam Ali ba xamal ko la mu ko xamal bi yenentu toogee di waxtaan ci yàlla ne kaana allahu laa shay'an maahu yàllaa fi nekkoon nekkul fekk kenn Ali yu muy taalibeem def ko ne ko waxuwa hatta al aana ala ma kaana Ali ba léegi ni mu fi nee woon te nekkul fekk kenn bi fi lépp nee noonu la fi yàlla nekkee te nekkul fekk kenn ñun yàlla defal nañu bàyyi xamal ñu loolu yàlla bind aadama ne yow aadama maa la def ngay suma xalifa ci kaw suuf aadama fekk na fi ay mbindeef bu doon jaamu yàlla ak topp yàlla kenn gënu ko war a def iblis Abdul Haris lañ ko tuddee woon moo dàqoon ne jaamu yàlla ñëpp jaamu yàlla gu métti moo tax ñu boole ko ci malaayka yi waaye moom du wutoon malaaka jinne la ñu boole ko ci malaaka yi ngir yëkkati ko ak jaamu yàlla gu métti mu dund ci loola yàlla bind aadama jël aadama xamal ko tur yi wa allama aadama al asma yàlla xamal ko tur mi benn bi nag ne malaayka yi xamal leen ma tur yi malaayka yi ne ko xamuñ ko ndax ñun kat laa ilma lana illa ma allamtana mu xamal ko aadama ne aadama xamal leen ko aadama xamal leen ko yàlla ne malaayka yi su jotee leen aadama ana lu waral iblis aadama mi fi ñëw tey yàlla fal ko ràngal ko garaat bu toll nii xamal ko lu mu leen xamul benn noppi sant leen ne nañ ko sujjóotal iblis ne man duma sujjóot iblis ba muy bañ sujjóot ga bañu toon ko ndax masalan dafa réye sujjóotal aadama di leen ko wax na ne xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiinin waaye iblis dafa ne moom sujjóot yàlla rek la koy defal te foo natt ñaari sabre ci suuf iblis sujjóotal na fa yàlla mu ne kon du sujjóotal doomu aadama kon coobar ak yàlla ak tayeef ak yàlla yàllaa ko moom
moo tax bi mu ko santee mu bañ yàlla dal di ko dàq na ko uxruj fa innaka rajim génnee naa la mu ne yàlla li ma la jaamu nag du yàqu yàlla ne ko jox naa la ko muy daraja ak dayo ak gëdd tey jii maanaam boo génnee ci réew mi bu iblis xewlee samp mbooloom yenent yàlla Muhammad samp mbooloom soo demee ci ñaari mbooloo yi mbooloom yenent bi mooy gën a salwisé waaye mbooloom iblis may ëpp mbooloo ba tey jii iblis mu ngi gañe ndax waxoon na yàlla ne ko nag ma bàyyi nag la uqawiyannahum danaa leen booyloo ajmaina ñoom ñëpp yàlla ne ko loolu de mën na waaye nag ndara suma jaam ñi moom amoo ci ñoom benn cër jaam ñooñu nag mooy yan jaam mooy jaam yi nga xam ne gëm nañ yenantu ba egg ci darajatu iman iman ñaari xaaj la dafa am nañu tuddee iman am nañu tuddee imanul iman bu njëkk bi moo gën a foor islam loolu mooy lan yàlla arab yi dañoo wax ne ñun aslam naa aman naa alquran ne déedéet bal quulu aslam naa wala may duxulu iman fi qulubikum amagu leen gëm-gëm yéen islam ngeen waaye amagu leen gëm-gëm am na ci taalibi baay yoo xam ne ñoom suubu nañ tarbiyu am nañ fatu ñu ngi ci mbir di oot na ñun taalibi baay lañ waaye déedéet des na eggaguñ ci darajaay dëgg doon taalibi baay parce que boo doonee taalibi baay dëgg dootoo soxla keneen dootoo bëgg leneen dootoo yaakaar leneen dootoo yóotu leneen bàyyi rek moom ngay soxla amutoo dara looy soxla koy bëgg bàyyi tax nga bëgg koy àndat bàyyi tax nga ànd ak moom koy topp bàyyi tax nga topp ko ku wan ginnaaw bàyyi nga wan ko ginnaaw ku bañ bàyyi sax nga bañ ko soo yeggee nag ci dayo bii egg nga ci fi yàlla di wax ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla aminu gëm leen gëm-gëm gu njëkk gi dafa aju ci xol ak jëmm gëm-gëm ak ñaareel gi aju ci ruuxu bi bu eggee ci ngëm googu rek doomu aadama mën a jëriñ kon yàlla farle aadama ñuy dem ba yàlla di wàcce ay yenantu ba wàccee daawuda ne yaa daawuda innaa ja'alnaaka xalifa yow daawuda def nañ la xalifa yàllaa ko farle def ko mu nekk xalifa ñuy dem di jamono di dem ba yàlla wàccee Cheikh Tidiane ci tënkal Cheikh Tidiane yi ñëw fekk fi wulli yàlla yi di wër ci sëriñ si ku ne mu dem di wër ci yow fu mu dem boo ko xoolee yëg ne moom am na lu ëpp yow li nga am ñi ëppoon may ci jamonoom imaamul kurdi yi ci la bokkoon imaamul kurdi yi bi mu gisee Cheikh Tidiane dafa laaj Cheikh Tidiane ne ko luy sa bëgg-bëgg Cheikh Tidiane ne ko mat la bii xutbaaniyatul uzma ndeke am na lu kawe xutbaaniyatul uzma kurdi yi na ko yow laka akthara min salik am nga lu ëpp loolu waaye nag na nga toog ci man Cheikh Tidiane yi ne ko damaa gént ma nekk përëm nga def ma nekk or mu ne ko toogal ndeke Cheikh Tidiane yi maqaamam yenant bi la gént ci kurdi yi ndax kurdi yi daf doon bëri lu muy def salaatu ala nabi loolu tax kuy bëri lu muy sikkar salaatu ala nabi man ngaa gént yenantu bi gént ko moom fekk moom du yenantu waaye yenantoo feeñu ci moom nga gént comme ni nga gisee ne ci bëgg Baay Ñas di jaamu yàlla di ko addi yàlla bàyyi di ko def mën naa dem ba mu yàgg nga gént Baay Ñas far moom nga gis ko fekk yow Baay Ñas nga gént waaye moom ngay gis léegi nag kurdi yi na ko toogal ay fan Cheikh Tidiane toog ñetti fan rek mbir mi sàppi ko mu ne ko dafay damay dem Cheikh Tidiane wër na sëriñ su bari waaye mujjanteelam yeneen tubee ko wax ne ko daa kulla cheikhin wasal sëriñ boo mënta jàpp bàyyi ko ana cheikhuka wa murabbika te loolu mu ngi ko waxee ca Saara lu tax mooy jógee naa bi Sanqun ñëw Saara jóge Saara dem Salaanata ci biir tournée yooyu muy def dajeeg naag won jëli yi ne ko yow looy ut mu waxaat ko même li ma waxoon kurdi yi won jëli ne ko yow li nga soxla di nga am lu ëpp loolu waaye nag kenn du la ko jox sa maam la koy jox mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal Cheikh Tidiane yi bokk ci wuli yi mujj a ñëw nekk xaatimul awliya loolu coobare yàlla la mboolem sëriñ si bàyyi nee na Cheikh Tidiane mooy sëriñu jamono yëpp mu neex la mu naqadi la mooy seyxul masaa'iqi mooy sëriñu sëriñ wax na moom Cheikh Tidiane ne maanaam sijaadaab sëriñ benn la man Cheikh Tidiane maa ci toog ku ñëw rek ci suma roon ngay toogaat ana mu middu wa kullun mustamid aqirru bi anni wahidu samanina xamal leen ne man Cheikh Tidiane maa wéet ci jamono waaye baat bu mu wax ma wét aqirru bi anni wahidu samanina maa wéet ci jamono wax na ko waaye waxut ko ci làmmiñam ci làmmiñu kan la ko wax
làmmiñu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo tax Baye wax ne fa tabadda qutbul faridi araahu laabisan suurati gis naa Cheikh Tidiane mu feeñ waaye suma meloo la yor ci meloom boobu nag ci la waxee ne aqirru bi anni wahidu samanina man Cheikh Tidiane maay ki wét ci jamono fal afraadu wal aqsaabu imma ubabina bi sullin wa faqrin wa iftiqaari wa faqati xutbu yi ak fardu yi ak mafatihal kunuusi ñoom sama buntu néeg la ñuy toog su ma lekkee ba bare ndisit gi la ñuy lekk bu ma defeeroo ba nëppi ndisit gi moom la ñuy lekk loolu waxut ko ci boppam de ndax Cheikh Tidiane ci maqaama xutbaan yi leer àgg na ci xatmiya waaye xatmiya bi mu ci eggee dafa soxlawaat maqaama bi ne ci kanamam bi mu ko soxlaa dañ ko wax ne ko attanoo ko mu ne lu tax ñu ne ko borom a ngi ñëw maqaama boobu du sa maqaama yow xatmiya ngay am ñu présenté ko xatmiya maqaama wu maktumun han jami al wara si wan nabiina maa waraahul wara maqaama boobu bi ñu ko présenté Cheikh Tidiane xolam bi dafa lakk parce que attanul leer ndax leer a faydu la bi xol bi lakkee nag bàyyi mu ne maa ngi gis Cheikh Tidiane harratul qalbi fis diyaadi daiman lirtiqain maa naalahul awliya Cheikh egg na ci daraja foo xam ne benn wuli yu ma soo egg waaye xol baa ngee lakk benn wuli yi la wax waaye xalifa bi yàlla bu mag bi moom romb na foofa Cheikh Tidiane xol bi lakk mu oo ñeent ci saaba bi ñi mu doon àndal na leen dem leen ngeen laajal ma yenantu lu xew ñoom ñëpp ñu del si wax ko benn wax ne ko faydu bii dajjeeku ci xatmiya muy surul kat mi mooy dajjeeku te sa leer gi attanu sa xol bi attanul ko leer googu mu ne waaw fu mu jëm ñu ne ko nag xacci nga leer gi ci yow la jëm si waaye xajut ci yow Cheikh Tidiane ne kon ki koy yor fan lay bokk ñu ne ko ci yow yaay doon waasita bi ci yow la mbir mi jaar tabbi ci yow moom mu ñëw retiré ko ci yow billahi wallahi tallahi su fekkutoon ne Cheikh Tidiane ñaan na yàlla loolu faydu bii bàyyi dana ko yor dana doon taalibi Tidiane looloo tax ci njëlbeenu sayru muy wax ne sama njëlbeenu sayru xool naa xool lu ma Cheikh Tidiane rawee ba mën a nekk suma sëriñ xaw ma ko raw ko bàyyi su xoolee ba ne Cheikh Tidiane seet naa seetlu tax mu nekk suma sëriñ xaw ma ko mu ne gannaaw si gi la ma ko yàlla xamal waxut la ma yàlla xamal li ma rawee de gannaaw si gi la ma yàlla xamal lu tax Cheikh Tidiane nekk suma sëriñ ndeke kat Cheikh Tidiane nekk suma sëriñ mooy waasita bi li dal Cheikh Tidiane li dal bàyyi ci Cheikh Tidiane moo dal Cheikh Tidiane ci yenantu bi yenantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi muy bind moom rek la bind ci moom ci la jëlee mbooleem bindee fi yàlla yi bind ko ana minallaahi wal mu'minuuna min bàyyi mu ne xadaraat pie bi yàlla bi moo tax yenantu wax loolu waaye yéeféeri sax ci yenantu lañ jógee amut lu amut jógew ci yenantu Cheikh Tidiane yi bi ko yàlla mayee doole bind bi yàlla bind Cheikh Tidiane bi mu bindee yenantu jël leeram tuddee ko duratul bayda tuddee ko sajaratu yaqin tuddee ko malaaka kuróbiyoona turam yu bëri yooyu mu am ñu jël ko teg ko ci sajaratul yaqin leer gi ubbil ko seetu péeb yàlla bi leer gi xool boppam gis taaram bi ak darajaam gi ak jalaalam gi ak jamaalam gi dafa laaj yàlla ne ko ndax mos ngaa bind ko rafetee ne man yàlla na ko déedéet ndax da nga ko bind yàlla na ko déedéet yàlla ne ko ba lépp lu may bind ci yow laa koy jëlee ñu ne yeneen wàccal sangu ñu dajji kaw sara gis nga bi ñu jàppee kaw sara seex sëmbal yéen leer ak yenentu génnee bind jibril sëmbalaat yenentu génnee la toq ñu bind mikaayil sëmbalaat génnee bind asrafil bind asrail ñeenti malaaka yi mat ñu sëmbel ko ñaar beneen yoon muy juróom-benn ndax yàlla na ne bind naa diggante asamaan ak suuf di ak juróom-benn fan kon juróom-benn yoon yooyu la ñaari yoon yu yi nag yu mujj yi ñu boolee ko tappe ko mu wàcc ñu tëgg ko benn kees tuddee ko xammaa rabaani xammaa rabaani bokkut ak xammaa saati xammaa rabaani boobu bokkut ak fii Ibou Diouf di junji bàyyi ne ko xammaa saati ba nga fay ne ah kuy sa dëkkandoor guddeeg bëccëg loola bokkut ak xammaa rabaani kon gis nga moom sëriñ bi fa mu ne ak fi Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ci xammaa rabaani moom mu ngi ci xammaa saati xammaa saati bokkut ak xammaa bi nga xam ne fa la yàlla newoon balaa muy def benn tëjali bi muy wax ne arabi yi laaj ko ayna kaana Allaahu qabla an yaxluqa al-xalqa mu ne ko kaana fii xammaa maa fawqahu hawaa'un wa maa taxtahu hawaa'un kon ñetti xammaa moo am xammaa dégg nga ba nga xam ne mooy ba yàlla nekkoon ak xammaa bi nga xam ne mooy xammaa dégg nga saati bi nga xam ne foofu la bàyyi newoon ak xammaa bi nga xam ne mooy xammaa rabbaani mooy kees ak Cheikh Tidiane ñu tëgg ko nag benn kees jël mboolem turu yàlla yi denc leen ci moo tax Cheikh Tidiane moom la yàlla xamal tur yëpp looloo tax ngeen di dégg ñu ne leen yenentu mooy meloo yàlla wi waaye Cheikh Tidiane mooy tur yàlla bi parce que tur yëpp ci moom lañ ko def waaye jëmm yàlla ji kan la
fi ñu dencoon jëm yàlla ji fi ñu denc turu yàlla yi fi ñu denc melo yàlla yi kon fi ñu denc turu yàlla wi Cheikh Tidiane ko feeñee fi ñu denc melo yàlla yi yénantoo ko feeñoo fi ñu denc jëm yàlla ji bàyyi ko feeñee moo tax yàlla ma daan xebleetu jëmmam far na teew kantoom borom ba ca gën moo du sidi baraam bàyyi kenn xamut lu mu dox moo tax Cheikh Tidiane wax ne maanaam kii di borom maqaama bii laa yu war a xam ci àdduna duñ ko xam ci àllaaxira kuñ dul xam ci àdduna duñ ko xam ci àllaaxira kooku naka lay peegee naka la nit di peegee ay mbiram ba far yow nga yor mbiram di ko doxal man tamit coobare ak yàlla Cheikh Tidiane ne yàlla damaa bëggoon lépp lay bind nga jël ko bindee ko ci man yàlla ne ko loolu may naa ko yonent bi ba noppi waaye nag man naa lépp lu ma bind mu jaar ci yonent sallallahu alayhi wasallam su bëggee jëriñu dañ koy jaarale ci sa barsax yow mu doog a jëriñu li ma may yonent itam may naa ko xaatimul anbiya may naa la xaatimul awliya may naa ko imaamul anbiya may naa la imaamul awliya may naa ko mumidul anbiya may naa la mumidul awliya Cheikh Tidiane nag doog a am fit nag toog ci sées taalibe mu wër ko mu yëkkati ay tànkam fëgg-fëggale ko ne nii naqadamayya haatayni ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur sama ñaari ndëggu tànk yi teg naa ko ci dox ko góor yàlla gu nekk li ko déggee azal ba balaa yàlla di ko joxoon ku ñëwati rek Cheikh Tidiane nag la joggi nit boo ko tunxooy mais mu sut la waxuma laa nag nit au lieu que mu toog ci sa mbagg yi mu teg tànkam fii kooku lim la tiimee kenn xam moo tax Cheikh Tidiane li mu sutee sëriñ ci kenn xam mu yëkkatiwaat ñaari baaraam yi ne ruuhi wa ruuhu sayyidul wujudi kahaataani sama ruuhu yenentu nii la mel kama am na ruuhu tumitu jëmel anbiya wal mursalin ruuhi tumitu jëmel awliya nii yenentu ni tëbbee mboolem yenentu yi man loolu lay tëbbee mboolem wali yi gis nga moom it kon li ko yàlla may bàyyi tamit radiyallahu anhu Cheikh Tidiane soxla maqaama di ko wër bañ dajjil ko maqaama bi xolam bi lakk Cheikh Tidiane bisab alxames sëriñ bi xam ne day dem parce que alxames dafa am ko ko moom moo tax ba muy judd alxames la judd ci fajar ak alxames la Cheikh Tidiane génn àdduna ci tàkkusaanu alxames ci la bàyyi si judd gis nga loolu moo lay walal maqaama bi mu am moom ni Cheikh Tidiane nekkee barsax ci diggante yeneen ak jaamam waxuma diggante yeneentu jaamam yi de diggante yàlla ak jaamam yi ni la bàyyi nekkee barsax bi moo tax mu ne man bàyyi ba yàllaay may yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam maa fa toogoon ba mu koy may maa koy wax ne ko yokkal nangam bu ëppee maa koy wax wàññil man bàyyi bi yàllaay may yenentu man maa fa toog mooy barsax bi ci man laay jaar buñ tuusee mu jëm ci yenentu ma ne ko waa yàlla li ëpp na wàññil su tuutee ma ne ko yàlla dollil su ma wàññi kooku du affaire caaxaan kooku du affaire caaxaan may gii la toll ci moom Cheikh Tidiane génn àdduna bàyyi ñëw taxaw 1929 bàyyi taxaw doog a fëgg dënnam fëggoon na ko bu yàgg parce que ku wax ne waqat tam ma fa dee ndamaat yi waqat ana jëmeew rijaalil xay bi taqadaay fa maa xatu fi zarqi wal qalbi fatfadan ila makkata ila di sami shanaay walim laa wa ayni yow ma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wa rawaayi wa ahlu samaani kulluhum faasa raqiya si waa man xalaa nahji usira hawaay kooku kon xut bu samaani Cheikh Tidiane sax kon mujj la nekk ci ndëggu tànkoom parce que jëmeew rijaalil xay bi taqadaay lan mooy rijaalil xay bi wax naa ne moo ko firil boppam nee na rijaalul xay bi ci Kasbul Albas nee na nu jabaaw la 313 la ñu doon nu xabaaw 40 la ñu doon 313 yi ñoo doon maqaama yi ñu nekkoon Badar 40 yi ñoo doon maqaama yi ñu nekkoon Daaru Alxam ibn Abi Alxam juróom-benn yi ñooy juróom-benn yi nga xam ne ñooy mubasiruna bil janna lu bokkut ak ñeent yi mooy ñeenti saaba yi Abubakar Omar Ousmane Ali kenn ki nga xam ne tey mooy kilifa gi mooy ki doon mbóotam ñeenti yàlla Muhammad di xutbu ci jamono moo taxaw ci daayatu xutbaa yi kon daayatu xutbaa yi daayatu awtaat daayatu abdal daayatu nuqba daayatu nujaba ñii ñëpp nag ki ci gën a kaye mooy xutbu bi bàyyi ne na ñoom ñëpp ñu ngi ci sama suufu àtte kon moom bàyyi mooy kan kon mooy kan du ko nit mën a xam loolu coobare yàlla firndeel ko du kenn juróom-ñeenteeli doom la ci Alaaji Abdoulaye Niass xalifa ko mag xalifa di borom xam-xam bu ñëpp naaw ta xam ko Alaaji Mouhamed Seynabou xaw ma ku ko raw ci àdduna man waaye ñoom ñëpp dem nañ ba xam ne sëriñ bi kenn du moom ndax 1929 la fëgg dënnam bi ne wasal faydu xat xabaani faydu bi Cheikh Tidiane doon wax dikkal na ma man maay saay bu faydu Tidiane
mbootam dégg nga siru xatmul wilaaya bi Seex Tijaan soxla woon te mënu koo am mbóot mi yàlla en na ma ko man bàyyi aqsamtu bi tuuri ànd seyqa yaamiluni man daaka anhu hunaynun kal xubaaraat gëñ naa ne liñ ma en buñ ko tegoon jabalu Hunayn mu mokk li ma yàlla en man bàyyi suñ ko tegoon jabalu Hunayna mu mokk rëbb xamaltu sirra xatmil wilaaya mbootam xatmil wilaaya xenu naa ko jamaatu bayna sawqi wa diraaya ñaari xeeti xam-xam moo am xam-xamu sawqu xam-xamu diraaya bii dañ koy jàng bii tëbb moo la koy may ci yàlla ñaari yëpp bàyyi na dajale naa ko yow tuuti nga ci am kii am ci tuuti kii am ci tuuti Abdul Qadir Jeylaani am ci tuuti Serigne diw sangam am ci tuuti Serigne diw sangam am ci tuuti ñoom lañ am yëpp man dajale naa ko man bàyyi jamaatu bayna sawqi wa diraaya unsilu nii lisaanul aali jaari sama làmmiñu aalam maay wax na ma waxal yow Cheikh Ibrahima tahaddusan bi nafaatil baari waxtaanee li la yàlla may ci xewal imtala alhawdu mbalka mi fees na faw mu raw faw mu baawal wa qaala xat nii xat malaw tëbët nii feesal nga ma xoolal li ko yàlla may mu dem ba ne xat xasani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif bis ne tey man bàyyi lu ma ne na xam rek daa am moo tax li waa ji wax ne jël faqir nga def ko risaas bàyyi haadi rek ko man waaye jël ku ñàkk nga may ko jël ku xamut nga xamal ko jël ku gumba nga wan ko mu gis loolu bàyyi rek ko man lu tax mooy maanaam in xultu kun yakun bi la waaye nag gis nga ku am yar la laakin na nii taqastuhu wakilan damaa retourné delloo yàlla lépp topp ci gannaawam lu mu def rek baax na looloo tax yàlla sañ koo ñàkkaloo ba muy leb ay bor sañ koo ñàkkaloo ba muy leb jiwu sañ koy ñàkkaloo ba muy leb te li muy leb yëpp kat daf koy joxaat nit ñi te maa ngi see yàlla yaa ngi tegee ci loxoom muy leb di joxe bañ koy tëkku ba muy taxaw génn ci buntu jàkkaam ji ñëw taxaw ci buntu néegam bi di woy xasida ji naan waqaftu ala babil karimi muhammadin wuqufa asinal qalbi hayrana mukammidi laalla rasulillahi yani sikayati li mawlaaya inni naawu kulla maqsadin faqirun waqirun qaarimun laysa ilatun laday wa yadoo bi jaayi muhammadin wa tuidu l aada wa lam yakun naasun siwaaka aya rabbaahu fam nun wasadi li taati bi basrin wajlabanna kulla maunatin wa saqi rijali fi maqam jaam bi taxaw na ci buntu néegu yenantu mu ngee tawasulu ci yenantu ku ñàkk la faqirun waqiirun xeebu na qaarimun dafa bëri bor laysa ilatun la day amul benn pexe wooye doo bi jaay Muhammad ci koo xam ne ku nuusu am yëpp yàlla nga ko teg ci dalo kon kay laakin na ni taqastuhu wakiilan ma ne ki am bor nii ki am bor bay wax lii yàlla moo xëy benn bés Senghor ne ko amuñ luñ fayee fonctionnaire yi réew mi benn dërëm newu fi mu ne ko yónneel Kaolack ma may la xaalis yónneel Kaolack ñu dawal oto ñëw gaare sëriñ bi dugg ci néegam wax doomi ne enu leen ay kees ñu di jël kees yi di dugal ci oto bi di jël kees yi di dugal ci oto bi bañ na doy na ñu dem leen réew mi yépp ñu fay seen fonctionnaire yi sëriñ bee ko joxe te kii kat moo ñàkk ba tey mooy wax yonentu daan ko laal rasulullah yéene si kaayati amaana di nga jotal sama jàmbat dégg nga ca yàlla ndax moom rek laa ci jublu ñàkk naa aw ma pexe noonu yaa ngi may tëkku aw ma jiwu andi ko waaye nag wa saqi rijaal yi fu mu mos a ñaanee boole nañu ci kii amuñ fayam xir li saaban fudala ñaanal nañu fa haaji wa haajil muslimina ahaltuha suba aajo julli yëpp jël naa ko yow yonentu wàcce naa ko ci yow fexeel nga faj ko ñaanal nañu wa saqi rijaali fi maqibi wa masadi ci jamono bi ma fàddoo ak bi may feeñ yëpp tàggatal sama taalibe ànd doori bàyyi ñun amun dara luñ fayee bàyyi liñ mën a nekk rek mooy jàpp ci moom téye tam dëggal keroog bi ko yàlla joxee fay du bëgg léegi mu tas adduna bi fu bàyyam demutoon mu dem fa ña ko topp ñoon bàyyam gis nga Seexu Tijaan lu muy foor ci tariqa bi suñ jëloon calculer ñi Seex Tijaan dugal ci tariqa bi calculer ñi bàyyi dugal ci tariqa bi asakaay bàyyi ña si moo tolloog taalibe Seex Tijaan kon kay kii liggéeyal na tariqa bi kon liñ man mooy jërëjëfal ko ñu nga am mbégte ak kontaan ñun ni ko xale yi waxee bàyyi rek la ñuy topp ndax moom rek moom mat sëriñ ku dut moom am nga dara tuuti waaye am nga lu bari loo manqué waaye sëriñ bi rek mooy ki mat le sëriñ bi mooy koo xam ne loo ut ci moom am ko ci moom looy xool ci moom
gis ko ci moom sëriñ bi mooy koo xam ne boo àndee ak moom duñ ko xeeb ci kàddu bu waxee kenn du ko xeeb bu génnee kenn du ko xeeb bu jëfee kenn du ko xeeb sëriñ bi mooy ki nga xam ne ñim yar daf leen yar ci xam-xam yar leen ci njub yar leen ci bëgg lu baax yar leen ci loola kon ñun dañuy am loolu topp ci gannaaw tey góorgóorlu gannaaw bu loolu la weesoo nag ñu fexe góorgóorlu ba suñ bëgg bàyyi bañ a rax damay wax ne il bi am nañ lu jafe mooy bëgg bàyyi bu raxul dara yàlla bu mu rax am ngeen lu jafe mooy bëgg bàyyi bu raxul dara xam nga lu leen ko def am ngeen ay ponkal de am ngeen ay ponkal de fii bi may dugg ci dëkk bi xam naa ne rob nañ fi góor goo xam ne jamono bi mu fii ne mënoon naa woote maqaama ci bàyyi wallaahi laasim bi may dugg yàlla xamal na waaye ñim fi nekkatoon waru leen lu bàyyi des sens boobu ngeen am mooy yéen bàyyi rek ngeen gis lu ngeen wax ci bàyyi mu neex gis nga seen woy yii ngeen di woy séeréer ñun ñi ko déggul sax dafay neex ci suñu xel de parce que li tax mooy ñi koy woy ñoom dafa nekk dëggu ci ñoom mooy dañoo bëgg bàyyi kon nag loola na ngeen fexe ba buum rax mooy lu fi mun ku fi mënta ñëpp point jeex na ku am leneen demal ak moom da nga la ko waa ji waxoon loolu def leen ko muy seen bi ku am leneen demal ak moom ndaa ma yëgul njool mokkal nga alquran bëgg bàyyi ñas boole tabeeg mbaax ku am lu dàq lii demal ak moom bu leen toog mukk di xaar benn waay boo xam ne dañuy wax ne kii kat moom mbiri bàyyi ñas yi ci moom la nekk moo koy doxal déedéet sëriñ bi demu fenn baraama gëmul nelaw bàyyi ngi nii ci jaww ji yow kay yaay àgg ci daraja foo mën a gisee jëmmam ji mubaasaratan wala nga ñàkk ca àgg waaye sëriñ bi ne gim ne ci xol yi dara dindiwu ko ñaata nit tey sëñ Tamsir mii mën naa am gisewu ak bàyyi waaye day ni bàyyi nekkee ci xolam bi amul kenn ku ko nekkee ci xolam bi lu ko waral su bàyyi nekku doon di dund ci xol yi bàyyi mu ngay dund parce que dafa waxoon ne isan sarafal waaruuna xan def ni jussati ñi gàddu suma jëmm ji buñ ko robee ba ne sul nañ ma ba xaytu bii yaa damay des di dund yow mi li xaay ba bis sëriñ bi kooku du fi mos a jógee kooku mu ngi fi anaan na suwal afaaxu mahma raayta atrani fa inni kulli min andi rabbi kon nañ bokk ñun ñëpp di ko gën a bëgg roy nag ci yoonam bi xuus ci ki la jiite ba da juyoog moom taalibe day roy si sëriñam nañ roy ci bàyyi lépp lu bàyyi daan def ñu man koo def nañ ko def fu mu dëgg tànkam nañ fa dëgg suñu tànk xam nañ ne day bàyyi bu dëggee tànkam ku fa mënta dëgg sa tànk bi day surux ci biir tànk bàyyi xam nañ ne bàyyi bu jëfee ku mënta jëf sa jëf ji day surux ci biir jëfam ji waaye nag sa jëf ji surux ci biir jëfi bàyyi ji moo gën nga teggi tànkab bàyyi bi teg fi nag ndax sëriñ bi fu mu jaar xam nañ ne tax mu jaar fa nokki gi nokki fii tey moo fi omat moo tax bëgg bàyyi gi nekk ci xol yi xale yi dañuy judd rek bëgg bàyyi jigéen ñi dañuy judd rek bëgg bàyyi xamuñ sax lu tax ñu bëgg ko jiitu na ci ñoom parce que ruux yi fi nekkoon bëgg bàyyi ñoo ko fi ñaanoon te itam bàyyi def na ko fi lu jiitu loolu kon nañ sàmm loolu buñ xaajoo buñ tàqale ko diw mu xaddamu diw la diw mu xaddamu diw la diw mu xaddamu diw la amul solo li am solo mooy diw ma nga xam ne moom moo tax ñu nekk mu xaddam mooy bàyyi nañ xam ñun ñëpp mu xaddam yëpp nañ nangu ne ay taalibe lañ benn sëriñ moo xam mooy bàyyi gis nga buñ nangoo ne benn sëriñ la bàyyi ko bàyyi mooy sëriñ mu xaddam yëpp nangu ne ay taalibe lañ taalibe yëpp mu danañ xam ne suñ sëriñ sii kat ay wasiila lañ ngir jokke lañu ci bàyyi waaye ñoom duuñ bàyyi des fal wasaa'il bàyyi ko wax wasaa'il faqat wal muraadu maa qultuhu lak wasaa'il la rek na mel gi mooy fa nga jëm kon loolu lu am solo la ñu bokk góorgóorlu ci loolu bëgg naa kontaan naa bu baax a baax a baax a baax ci ñëw ci dëkk bi jaar fi ngir wóllale jaar fi itam ngir saafaante ak yéen monsieur le maire wax na ma ne nañ jaar ci kër Saaj d'accord naa ko waaye leer gi ma fi xeeñ bëgg naa ngeen yóbbu ma ci xabru ba su fekkee li ma xeeñ dëgg la incha allah te gëm naa ne dëgg la ma egg ci xabru ziyaare ba noppi doo ko dem ci kër ga dagg siwaarante bu ko defee ñu dal di xeewee ko incha allah ba déwén maanaam cofeel la rek ak mbëggeel boo xam ne dëgg la du sax dox mbokk maanaam ñun suñ mbir du dox mbokk déedéet maanaam diw dafa dem doxi mbokk déedéet ñun bàyyi la ñuy xeñtu bàyyi moomu ñuy xeñtu nag fu mu ne même buñ fa xamut kenn bëgg nañ faa dëgg suñu tànk kon ñëw gi ñu fi ñëw tey dëgg la nit du ñàkk sabab du ñàkk ñu jaar ci Mor Roxe nga xam ne moom itamit dañ koy sant ci kanami mbokkam ndax nit la koo xam ne ku am yar la ku am teggin la nit la koo xam ne itam ku bëgg lu baax la man de sama cofeel ak moom
bi sëriñ Jim di dund la yàlla dogal muy ñëw di ma seet si léeg-léeg ñuy waxtaan xam naa itam mbëggeelam xam naa ni itam lii dal taalibe yu bari mooy dugg ci ay coow ay wax moom bokk ci mu ngi ci lim nekk te di góorgóorlu kon loolu bu ñëwee ba ci ay mbokkam danañ leen seedeel loolu waaw danañ leen seedeel loolu mooy ne mu ngi góorgóorlu te itam dëgg-dëgg jàmbaar la ndax ak njàmbaar mooy di xeñtu ak taalibe nag boo ci newee dana métti ci début bi waaye mu jënteel ba lu neex rek lay doon lañ koy ñaax mooy mu gën a góorgóorlu na xam ne faydu bi faydu Baay Ñas la ak lu mën a xew na xam ne faydu bi faydu Baay Ñas la bu mu rax mukk faydu baay bi leneen lu dul bàyyi déedéet bis boo raxee leneen lu dul bàyyi bis a ngi ñëw loola même bu wéttale ko bis a ngi ñëw mu wét ndax kat nag maanaam bu ñuy dem jëm ca aéroport ba kii mën naa dugg saret mën ngaa dugg oto diw mën naa dox diw mën naa nangam ku ne jaar ci yoon waaye gannaaw avion bi benn la bu ñu yegsee ba ci avion bi te ci jaww ji rek la mën a jaar dem ci avion bi rek la ñuy dugg avion boobu nag mooy Baay Ñas moom la ñu yàlla booleet moom lañ xam kuñ jàpp Baay a tax kuñ àndal Baay a tax kuñ téye Baay a tax buñ nax suñ bopp xamuñ dara fii kenn yorul fi parfum bu mu la mën a may nga laal amul ku la ko wax def lay nax parfum bi kenn ko yor mooy Baay gars yi dañ koo xañ rek muqaddam yëpp dañoo dem ñu buuf leen ko suñ la xañee nag sa yére yi nga ne waaw Baay Samb sa parfum bi neen doo ma ci may mooy la ay parfum baa nga kër ga ndeke dafa jël benn bouteille rek moom def ci parfum heure bu ne nag mu wan la ko ne la parfum baa ngi nii soo ma toppee dinaa la ci may yow xidmaal ma defal naa nga def fa ñaar fukki at doo mos a laal parfum bi parce que amu ko moo tax Baay moo am parfum bi kon demal ci Baay mu may la mu puufal la comme ni mu puufalee gaa yëpp su ko defee nga xañ li gaa yi xañ loolu mooy mbir mi donc ñu ngi lay kontaane ñu ngi lay bëggee yoon bi métti na waaye métti ut ci ñun ndax barki démb ñu ngi Maxaama Ibrahima dëkk bi may sanc ñu ne fa ci ziyaara ànd ak coono lool jógee koo fa ñëwaat jam ñaajo jógee koo fa jaar fii bu ñu fi jógee koo ñu ngi war a demaat ci yeneen i programme ak yeneen i mbir waaye daal jaar bi ñu fi jaar maa ngi seetlu dëkk bi nag kontaan naa maa ngi tàllal suma loxo it nag di faslante kóllëre dëkk bi yëpp di jox loxo imaam suma loxo bii maa ngi koy jox imaam dégg nga beneen loxo bi ma jox ko Lamine kii Tamsir di wax ne maa ngi faslante dëkk bi kóllëre ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Niass ngir jëmmi Baye Niass du suma jëmmu du suma jëmmi Baye du suma jëmmi ci keneen ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Niass maa ngi faslante ak yéen kóllëre maa ngi ñaan yàlla dugg gi ma fi dugg yàlla nekk barke ñeel dëkk bi yàlla nekk yokkute ñeel dëkk bi yàlla yombal lépp yàlla naatal lépp yàlla barke lépp ci barke Baye Niass lépp lu ngeen fi soxla yàlla na ko yàlla def monsieur le maire mii li ngeen bëgg mu def ko yàlla na ko man yàlla na ko yàlla may kattan li ci barke Baye Niass yoon wi sotti courant bi sotti mbir géej gi neex xaalis bari njaboot gi barke xam-xam bi di sotteeku dégg nga yàlla musal ñu ci feebar yu bon yi ci barke Baye Niass barkeel jigéen ñi ñu jur njaboot gu baax barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim asalaamaaleykum